ñoo lay ziar. incha allah waaw yooyu nii rek yàlla baax na day ñaan yàlla rek waaw sama doom sama rak loolu la yàlla dogal ko mais ñooy ñaan sunu borom bi mu may ñu ndam si kàttan loolu la ñuy ñaan quoi waaw ma xam nga ñu ne ñoo ay frère lañ fa lañ juddoo màggee fa yoroo nekk ay waalo waalo aussi waaw alhamdulilah quoi waaw mais ñoo ngi ñaan sunu borom daal moom nga xam moo yor lépp li ñu waroon yëpp def nañ ko léegi moom daal la ñuy ñaan nañu may ndam rek si kàttan yàlla ndam bu gaaw bu soobee incha allah. démb de lépp jàpp. Iba Kane jaar naa la. Thiat ndam rek incha allah. def na lu war a def yëpp. ñu ngi si jéem rek bu confirmé incha allah bu neexee yàlla. le jeune donc le traque moom. le futur roi des arènes nañu ñuy toog. amiin amiin amiin. ndeysaan tey daa bëgg wane boppam. tey bésu wane sa bopp la de. diggante bi laa. tey bésu wane sa bopp la. incha allah. tey moom bésu bëggal sa bopp la. incha allah day tey baax. bésu jaay sa bopp la. diggante. damay jar nga ba pare. la bay baax incha allah. damay baax. waaw. ndeysaan dëgg la loolu. yaa jëfee. day wax rek. ba yóbbu ma ma daaneel lu ma war a daaneel tàmm naa boo bëree ba naan muy nga fecc lu neex daaneel lu neex daaneel lu neex ñoo waxal la lu neex yow yàlla yàlla muy may ndam may ñu tam incha allah mais nag ki nga daje lii ma yéen lii du kéwal xéwal lii du kéwal xéwal waaw du kéwal xéwal su ma la ko nuus doo koy nuus jaw est-ce que yow mën naa def nuus waaw ala kulli aal naa la ko nuus daal di koy nuus bu bari jom ñu di noos sama ma nga mel xit waaw tey sama yaram dafa tàng waaw ndax tey dama añ xel mu dal léegi ak xel mu dal te sama reer kenn du ko yàqal incha allah dañ koy reere supporter yëpp ñëw nañu si jàmm ci seen i bideel mu tànneeg lépp incha allah dañ koo fas yéene diw reere ko yàlla na yàlla mi may ndam may ndam waaw yëpp a ñëw maa la wax tey moo ko wax li daal biyaay bi moo gën tey quoi le leader de biyaay bi moo ñëw tey quoi waaw mais amuñu ndam ñu sane xanuñu kii mais dañu war a ñëw na di jàpp waaye sufaar dañu war a ñëw di jàpp ci affaire nag am nañ mbër quoi waaw mais biyaay bi rek dañ ñëw di jàpp ci affaire rek waaw Liberté 6 numéro 2 yëpp waaw loolu la demee quoi voilà muy loolu voilà gars yëpp loolu la demee ñoom xam nañ mais soo gisee ci kii bi rek mooy loolu maa leen di woo prochaine fois ñoom ñëpp ñëw voilà